li gën a bon mooy perte ñaar yoon, perte fii waaye nar a perte fële. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañ yàlla musal ci perte fii waaye perte fële. kañ la ñu yeew ci njabarkat yi, ci sàndikatu petaaw yi, ci caaxaankat yi, ñi di foowee diine, ñi di foowee yàlla ci mbirum fo naan ay football, naan Sénégal day dóor Angleterre, Sénégal day dem final. tey anam subhanallah. ñaata lañ ci jël yóbbu leen Qatar def ci ay millions, ñaata ñoo fi nekk ñu jox leen alal ju dul jeex, mu nekk ay mbir yu doy waar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne dem na ci njabarkat, seetkat, gisaanekat, sànnikatu petaaw, boo jullee 40 jours, ñeent fukki guddi yàlla soxlawu ko. te bu la waxee gëm nekkatuloo jullit. ana 95% musulmans yi, subhanallah. ana yàlla. au lieu que ñu liggéey, y a que le travail qui paye. il faut nga liggéey mu am ay automatisme, am ay constant ci lu mën a doon. waaye nag doo def li nga war a def, jël lëm naan yàlla. waaye nag pour dégg ci yàlla da ngay dem ci ay njabarkat, ay seetkat, sàndikatu petaaw, ñu leen di invité ci ay plateau télé, ñuy wax lu ne, di merloo borom bi subhanahu wa taala. ay nit gëm leen, yàlla rëbb leen, rëbb la yow it. yàlla mere leen, mere la. ndax ñooñu ci yoonu safara lañ nekk, ñooñu ci yoonu seytaane lañ nekk, ñooñu dañoo tilim, subhanallah, ay sobe lañ. yàlla rëbb leen, subhanallah. bu ñu la waxee nga gëm nga génn ci lislaam, kon yow est ce que génnoo ci lislaam? xëy na yow mii di déglu sax yaa ngi dem ci ay njabarkat, kon tuubal. xëy na yaa ngi leen di gëm, mënuñu dara. qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah. yàlla rek a xam liy ñëw. kon nañu dellu ci yàlla, gëm yàlla, wóolu yàlla, yaakaar yàlla rek. yàlla na yàlla yërëm dégloo ñu diine.